ñaari prison ñaari prison voilà dellusiwaat nañ ci deuxième mi-temps bi ñaari xale yaa ngi noonu bëri nañ ba mi-temps dellusiwaat Jacob Baldé ak Ndigal école de lutte Balla Gaye Ndigal moo ñu woon ginnaaw jàkkaarloo Jacob Baldé ñaari xale yaa ngi noonu ñu ngi laaj ji ba xam pare nañ laaj na Ndigal laaj na Jacob arbitre sifflé Jacob am na sengoor comme sànni ci ginnaawam taal naan la loxo bi Ndigal a ngi demee wet moom it comme na mu doon def premier round ba la ilaha illallah Ndigal a ngi noonu ak Jacob Ndigal moo ñëwoon ginnaaw ñu jàkkaarloog Jacob Baldé arbitre sifflé waat na génn seen diggante ñoom ñaar xale yaa ngi noonu di laatoo Jacob toog ci ay tànkam nar a ñëw pour xeex Ndigal xalal tànk ba jige ko voilà Jacob sànni na benn coup Ndigal na teg Jacob Baldé ak Ndigal na teg la ilaha illallah Jacob a ngi noonu ak Ndigal Jacob ruut na tànk ba ca suuf Jacob samp na tànk ba ca suuf voilà Jacob door na Ndigal teg ko congoo nañ Ndigal a ngi door Jacob a ngi door ci suuf ñaari xale yaa ngi noonu Jacob door na ci suuf Ndigal door ñaar ñu ngi bëre suuf ñu ngi ca suuf ñoom ñaar Jacob benn loxo bi jàpp na Ndigal jàpp ko Ndigal fàq na ko la ilaha illallah Ndigal fàq na Jacob Ndigal tocc na ko Ndigal Jacob war na demee Jacob mee na ko woon Ndigal am ci wet gi Ndigal am koy xar Ndigal am ci wet gi Jacob dañu ne la ilaha illallah Jacob génn na ci action bi Jacob génn na ci action bi Jacob Baldé ak Ndigal Jacob kor na ko ca kaw la ilaha illallah Ndigal mi ma gis ni mu doon bëree tey bëree bi demeewul ni li mel Ndigal door na ci suuf Ndigal door na ci suuf Jacob jàpp na benn loxo Ndigal jàpp benn loxo voilà Jacob a ngi yóotuwaat ci suuf Jacob a ngi door ñaari xale na leen tekk taxaw Jacob a ngi defaraat Ndigal a ngi door ci suuf Jacob da koo bëgg a bët dinañ ñaan ci biir dinañ ñaan nañ ñoom ñaar ñaari mbir dinañ ñaan nañ Jacob rof na loxo bi pour am ngemb Jacob jàpp na ci biir Jacob jàpp na benn loxo bi voilà loxo boobu leen bëgg mu jàpp na nga xeex Jacob a ngi dóor ñaari xale yaa ngi xeex Ndigal dafa langaamu léegi ngi yóotu pour la ilaha illallah grand combat bi jar na ko combat bi rëy na Jacob da ko ndengeñ xanaa leen ndengeñ bu yàgg baaxul ci mbër da lay pénaliser Jacob a ngi jàpp Jacob jàpp na bu baax Jacob a ngi dóor Ndigal génnaat na Jacob tey na baraay ko bëgg a xar wala lan Allah Jacob bëgg Ndigal a ngi yóotu ngemb pour jàpp ko Ndigal amaan na ngemb la ilaha illallah ñaari xale yi seen combat bi métti na Jacob ndengeñ ba lamb ji commencé ba léegi bu ko bàyyi bu dóoree dóoraat jàpp da koy ndengeñ Ndigal a ngi dóor ci suuf pour ndengeñ bi dañ voilà Ndigal a ngi dóor ci suuf pour ndengeñ bi dañ la ilaha illallah ñaari xale yi seen lamb ji rëy na
ngañ na ko waaw ndigal lasa na ndigal benn loxo bi lim def baaxul ci mbër ndigal la nga bañ a siin définitivement loolu du yoon Jacob ba ngay forcé sol na ko Jacob sol na ko waaye dafa am seconde yu koy tënk Jacob dafa am seconde bu koy tënk voilà waxtaan ñoom ñaar am ñu naka jëkk xamoon na du yomb ndax ñaari xale yi la ñu ante woon rëy na wax dëgg yàlla bëri na bëri na Jacob jàpp na ko ni nga leen di door di nga pompé na ko foofu oh digal foofu mu door baaxul jàpp na ko Jacob delloo ko ca suuf ndax mbër mu amul entraînement boo ko pompé pompar ko rek dañ ko xam Jacob bi lamb ji commencé ba léegi day ndengeñ bu jàppee rek day ndengeñ digal la na yóotu ca ginnaaw jàpp ko digal la na yóotu ca ginnaaw pour jàpp ko la ilaha illallah ñaari xale yi seen combat bi neex na ñaari xale yi seen combat bi rëy na Jacob Baldé ndigal arbitre bi nee na leen bëre leen bëre leen bëre leen arbitre bi nee na leen bëre leen ndax jël am Jacob takk na ko Jacob da koo col dëpp na ko sol waaye ndigal da koo kor ca suuf ñaari loxo ya ndigal da koy plaqué bañ na ndigal plaqué na ko ca suuf léegi ndigal si gina ndigal taxaw na jot léegi ndigal la di door ngi door ci suuf ñaari xale yi mayante wuñ dara kenn may sa morom dara kenn may sa morom dara Jacob takk na ko génn na ndigal génn na Jacob takk na ko ndigal génn la ilaha illallah ndigal siñ dafa dégg laa gis ci moom ndigal bi siñ dafa dégg laa gis ci moom la ilaha illallah arbitre nee na ndigal deuxième avertissement pour ndigal deuxième avertissement pour ndigal bi mooy deuxième avertissement pour ndigal arbitre bi nee na leen aywa arbitre sifflé waat na ndigal Jacob Baldé arbitre nee na leen bëre leen jugee fii lamb ji yàgg na te mu ngi guddi Jacob ba nga dox ci kaw ndigal Jacob ba nga dox ci kaw ndigal ndigal taxaw na ndigal arrière na voilà Jacob sànni na benn koy cokkaas la ilaha illallah arbitre nee na xale yi bëri leen jugee fii lamb ji yàgg na bëri leen jugee fii Jacob Baldé ak ndigal la ngi noonu man da yomb diggante Balla Gaye ak Ama Baldé la man da yomb voilà am na luy Jacob di wax ndigal Jacob nee na ndigal taxawal waxante nañ ñoom ñaar ci ay kaddu Jacob nee na ndigal taxawal am nañ wax yëpp lamb ji ngay daw voilà tey nañ loxoy aj nañ loxoy ca kaw ñoom ñaar Jacob Baldé ndigal Jacob day sànni ndigal la ne tekk rek la ilaha illallah Jacob door na ci suuf ndigal ndigal la ngay laaw ndigal la doon laaw ndigal la doon laaw ndigal la doon laaw Jacob ba ngay dox ci kawam Jacob nee na ko taxawal Jacob nee na ndigal taxawal ñu bëre jàppante nañ ci suuf Jacob sol na ko waaye ñaari xale dañoo tolloo doole bëre bi mën Jacob ba nga doon tax waaye bañ na Jacob ba nga koy malmaré Jacob ba nga koy malmaré la ilaha illallah Jacob ba nga koy malmaré waaye ndigal dafa bañ ndigal dafa diis Jacob door na ci suuf ndigal dafa diis voilà Jacob jàpp na bu baax ndigal jàpp na Jacob jàpp ndigal jàpp na Jacob jàpp na
wala xale yaa ngi noonu Jacob ndengeñ na ko di sukk ci suuf pour kal ko voilà Jacob ne fa waaye demul ndigal dafa diis combat bi du yomb Jacob dafa bëgg a jeexal lamb ji voilà oh nga dem waaye ndigal dafa diis la ilaha illallah ndigal bëriwul wala bëri na waaw voilà Jacob taxawal na ko la ilaha illallah ndigal daan na Jacob oh doole doxul càmm ndigal daan na ko Jacob jël bi rëy na oh ndigal daan na Jacob jël bi rëy na la ilaha illallah ndigal daan na Jacob ndigal daan na ko ndigal a ngi noonu waa ndigal loo wax ndigal a ngi jooy ndigal looy jooy ndigal gis nga li nga bëre ndigal looy jooy ndigal looy jooy li nga bëre li ma jëf si làmb dëgg la ñu xëy mbëgg ñun dëgg la maa bëre kii dëgg la nga bëre nga doon mel sant yàlla rek yàlla jëm kanam sant yàlla rek yàlla na yàlla musal ket at làmb jërëjëf buona. kër gi bi kër yi benn la quoi. yàlla baax na. fan la ndigal jëm. waaw ku ay moromam ci làmb ji ay moromam ci làmb ji garaaw. jërëjëf Lamine ñoo far. Lamine tey lan la wax yow mi indi ndigal. waaw dara sant yàlla rek sant yàlla rek. lamb la woon rek waaw lamb la woon mu doon bëre koo xam ne ndigal sama poulain la. Jacob sama rakk la sama xarit la. lamb ji daa diisoon si man nag. oui ndax Jacob da di xale bu ma jox cër fu ma romb grand Lamine barki démb si mujj muy bëre ndigal
ma romb ko mu taxaw mu wax ak man saafante ko mooy tonton bu quoi moo tax làmb ji sport la woon rek ndigal gañe na ko. Jacob tamit démérité wu. def na li mu waroon def yëpp. ndigal ko ci làmb ñëw téye boppam bëre bu jaar yoon comme ni ñu ko waxee. Jacob di xeex dawul xeex bi mais mi ngi jàppante ba tey di bëre. waaw parce que consigne la bëre loolu lañ ko digal mooy bàyyi koog bëre bi ndigal dañ ko digal loolu bàyyi koog bëre bi loolu lañ ko digal. ndeysaan Jacob bëre ndigal bëre kat la. ah bëre action def action ba daanu waaye lamb ni bëre awul jëlu du am te yàlla ne woon ndigal moo jël ndam li bëre combat bu yàgg tey ji am na lu doon fournir rek waaye Jacob dimir ko ko boppam bu baax ànd jotale mën na nekk ci waat boobu ba léegi mu ngi entraîné wax dëgg yàlla booy ñu waa Pikine ñoo war a jooy waa géej waa ñu war a yuuxu mais sant yàlla waa géej waa ngi la jeunesse la woon fii ci arène nationale ay Sali suma jigéen Sali ndigal mii Balla Gaye contact na ak moom ñoom ñëpp Balla ba mu tàmbalee contact yàgg na tey ñaan di yegg le premier janvier tey la mënoon a def rek voilà fii lañ ko def fii la lépp xew inshallah dafa am loolu la yàlla dogal mooy la félicitation la wax rek mooy la xeex ak moom daal bëre du wax mbër la da ngeen Jacob li dëgg Karbala li mu wax yàlla mooy borom doole conseil la yaakaar naa nii la waaye moom moo na mi mon frère li Jacob bëri nii booy ñaan li nga doon def laa lay def non non mbër doo entraîné mu entraîné nga ñëw da koy posé jaam doole par force amul fenn mbër da nga koy teg ci yoon fii la lépp da nga koy teg ci yoon